Balla Gaye 2 na bàyyi làmb grand frère bàyyil gaynde bàyyil maa ngi fi na ma ñoom Assane Ndiaye teg loxo ma ñëw ñoom Baye Ndiaye jàppale leen ba papa ngeen xool boo leen ma jàppalee ma faj leen metti démb ay instant man ma lañ fi desee mais nañ ma jàppale Balla Gaye 2 bàyyil grand bi nga may buusi te mu ñëw très bien na ma gars yi teg loxo nga xool buñ ma tegee loxo wallaahi ma téye làmb booy dama leen a gën a nekk bandi jiw dama leen a dàq bëre nee naa la bala maa mën a bëre dëgg nga wër ma ndomba très bien bu la joxoon 100 millions contre Tapha Tine pour mu may la chance di nga dem. ah Tapha Tine nag maanaam nag combaan nag yaa ngi yàq sama émission combaan non combaan dama laa ruus non man damay wax non xam nga dañuy waxtaan sànq ba léegi kenn booy xam nga boobu ba léegi déggoo ma wax fi waxu Malick Niang déggoo ma wax fi waxu Poutine mooy Poutine ki Poutine ki démb caatu yow xam nga ñoo ñëpp dama leen a classé mais boo jékki-jékki ne da ngay indi Tapha Tine mais loolu mooy Bou Siteu sa kanam gi kaay mu nor mais da ngaa bëgg sama kanam gi nor mais ni nga wax